moom laay jël référence yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko jëlee référence te musul def lenn te dafa toogoon nag di ko muñ ak ngor ba mu jeex kon keneen ku mel ni moom boo bëggee mel ni moom wala ngeen bokk biddéew buñ la tegee lu metti danga naan dégg déggaara na soow moyal ne dégg parce que ci nga jiitu rek moo lay sànni xeer le cas de soxna Aïda laa bëggoon wax waaw benn yi bëggoon def sans mbana ñenn ci patriote na lii du fi am ban jàngal nga ci am parce que soxna Aïda macha allah cuun maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay cuun maam baam bi waay waa kenn du moom def na de waaw dafa moom nag Cheikh Béthio da leen yar ci jëf man soxna Aïda damaa bëgg xaritoog moom sax ñëpp a ci bëgg de Madinatu Salaam xaritoog moom di pelloog moom di diisoo ak moom parce que c'est une femme indépendante financièrement donc c'est une femme sociale aussi soxna Aïda macha allah Cheikh Béthio yàlla na xippee àjjana parce que Cheikh Béthio dafa doon jigéen góor bu yaatu xol topp Serigne Saliou tam di jaamu Serigne Saliou mooy Serigne Saliou ku ko jaamu dalay won yoonu yàlla te li mu doon bëggee sëñ Saliou mooy dukkat bi muy dukkat te sëñ Saliou nangul ko te ku xam Serigne Saliou xam ne alxuraan la xam sëñ Saliou mooy ki nga xam ne dafa dëdd woon àdduna ki nga xamante ni woon faalewuy dara moom këyit ak xaalis la yemale parce que man dëkk naak ay ndongo Serigne Saliou yoo xam ne golf ku xam golf xam ne Cheikh Béthio fa la soqay ko Korosma Béthio waaw mais ku dëkk Korosma Béthio man premier taalibe sëñ Saliou yi Cheikh Béthio yi golf sud lañ dëkk amoo man sama benn xarit koddu ñang maa ngi koy nuyu de passage macha allah ma nga dëkk ngéwél ga di jabaru Pambay maa ngi nuyu ñoom Pape Sayer de passage danoo neex man damaa bëgg ngéwél ñoom ay taalibe Cheikh Béthio la ñoom ñoo njëkk a nekk taalibe Cheikh Béthio ñi nga xam ne sëñ Saliou ñoom la daggaloon mit nat fële bu mu tuddee Touba. Aïda Saliou nag digganteem ak Sonko Cheikh Ibra je tiens à rappeler téléspectateurs yi mooy bi muy wootee Dakar Arena daa toog Dakar Arena ni bis ni ki tey man Ousmane Sonko man maay patriote bu mag bi. dañuy ziar tamit soxna Momi Kébé tubaarkàlla la grande patriote. bi ñu méttee nag waaw bi xeex bi méttee da caa jàpp waaw damay dégg ñoom laam nañu daaroon ñeneen ñu ko témoignage bu rafet macha allah mu yor lu ne nag. waaw ci social lay def ba pare te wonewu ci très modeste très discret tiitaruwul dafa modeste. waaw soxna Aïda Saliou tam yàlla na yàlla guddal fanam. parce que soxna Aïda Saliou mu ngi ci hôpitaux yi. mi ngi ci leneen ak leneen mi ngi dimbali mu ngi jàppale. kon lépp lu mu téye rek war nañ ko cee jàppale parce que li muy def doomu aadama yi la koy defal. parce que mën ngaa gis koo xam ne mën na toog du lekk ndawal tëbaski ba tëbaski la koy lekk. waaw soxna Aïda Saliou mbanaam yi bari na de. waaw day taaj mbanay togg ba mu neex. dina toj de. togg ba mu neex. ne lekk leen te Ousmane Sonko nag ku ko jàppale sa bopp nga jàppale ku bañ Ousmane Sonko baaxoo. déedéet waay. maa wax li wax na bal de. xam nga lu tax loolu. bal la wax de. xam nga lu tax loolu ay wax la de. xam nga lu tax loolu. ay wax la parce que Ousmane Sonko benn ku ko songu sànk Ousmane Sonko nitu yàlla la parce que dafa bëgg réew mi jàmm. mais ku bëggalul sa bopp jàmm est-ce que baax na. damay laaj rek. dama ne ndax ki bëggalul sa bopp jàmm. waaye baax na. waaw mais Aïssatou ndax yàlla nee na ci kaw jàmm ci la lépp xaj. jàmm gën jamaa. d'accord kon man damay ñaanal ñëpp am jàmm ku bëgg jàmm yàlla la yàlla may jàmm ku bëggul jàmm yàlla la yàlla may jàmm. waaw daa bind lettre am sànni. xam naa ñi moom boroom sax. ñaxtu na waa ñax maa ngi koy ñëw maa ngi ñëw de pour ma ne soxna Aïda laal sama loolu. ma ne soxna Aïda Saliou yàlla na gudd fan. ku ne amin yàlla na gudd fan amin mais yaay booy yaa ngi imaginer wu. macha allah je touche du bois mbooloo Ousmane Sonko ak mbooloo yaa Aïda. soxna Aïda mbooloom rek. ñi luñ bëgg a réew mi yow. ma ne dina mel ni. dina mel ni mburaake. xam nga suula xam nga yow soxna Aïda bu indi mbana yi taalibe yi ñëw. xanaa déggoo soxna Aïda. mais fee wax dëgg yàlla. non fee sax. Jaaññaar. ñee te ñu dugg ci stade bi yow. Jaaññaar. non xalaat naa ko nag. mais soxna Aïda rek moom mbanaam yi bu ñëwee rek maanaam ñi indi mbana yi rek bu ñëwee Léopold Sédar Senghor fees. soxna Aïda dama ne soxna Aïda ak mbana c'est une longue histoire. waaw dëgg la de. du dëgg dama leen di rappeler nag man ak Ousseynou. ñi ko mën ci mbana si réew mi bëriwul de. voilà mbana kay moo ci mën. ma ne moom ak mbana c'est une longue histoire ak nag ak dàq ay nag. dama leen di wax ne sama diggante ak Ousseynou mu ngi mel ni Cheikh Béthio Aïda. dëgg yow xam nga ni nga def ñu lay challenge. waa xeetu jënge yi foo ko teg. dangaa wax sax soxna Aïda Diallo sama xarit bi rek. laay dëgg la wax tudd nga ko gore. répété li nga wax sànq. sama diggante ak Ousseynou mi ngi mel ni Cheikh Aïda Diallo ak Cheikh Béthio Thioune. kon jàpp ci Ousseynou muy dëgg jàpp waaw jàpp ci Ousseynou mooy dëgg jàpp ci Adja Aïssatou Penda. jàpp ci Adja mooy dëgg jàpp ci Ousseynou. waaye Cheikh Ibra waay. bi laay dëgg la. ko bëgg war sa jàpp ci mais li nga wax nii jàpp ci oh ndeysaan li nga wax nii neex na nag.
yaa ngi sëy nag non non yow xam nga sëy kay li tax ngaam yi non non yow boo ñëwee sama kër di nga xam ne man booy ki xamala lay def Ousseynou day tëdd ñu koy njoowaanal di ko defaral ay beñe ay ginaar di togg ay njoganal ay akare dagg xaali di ko jox Ousseynou daal man su ma ñëwee kër ga sama xol day tàng tax moo tax gars yi mer naa Ousseynou nag sa papa la oto baag nangam xam nga nit ñi dañoo soxor nee naa ne ku soñoon nekk waaye waxuma yow am ku mel ni yow sa baay la yow moom di wax ñi nga nag nit ñi dañoo gëmul yàlla parfois dañuy ci biir tam ay teg nañ bët xale bi de alors dañ koy harcelé di ma harcelé nii mu nekkee moom ni am na ñoom bu den seen sago ñu toog ci place am waaye yàlla daa dogal nag Ousseynou Mbengue nag moo fi ne moom la yàlla indi fii nii sama wet may leen ma jàmm nag ngeen bàyyi doxaan bi ak toppaate bi bàyyi leen tam toppaate bi ngeen toppaate Ousseynou ak doxaan xale jigéen dégg naa dañoo sonal Ousseynou de waaw man Ousseynou wax na ma waaw déggoo ma ne harcèlement yi ci man ak ci moom parce que saytaane xam nga lu mu bëgg diggante bu sincère ak diggante bu baax Ousseynou yàlla moom mu boole ak moom mu bëgg moom mu bëggal ko sama bopp te yàlla rek tax donc am na lien boo xam ne bu xasee ba tiisewu dina fekk ne ndogalu suñu borom yi moo wàcc man fowuma foluwuma moom fowul foluwul wàcc na fi ay moromam ñëw na ci man tam wàcc naa fi samay morom ñëw ci moom kon dama koy ñaanal yàlla defal ko bépp tawfeex ndax rafet na xol baax na dal na te du ma bàyyi itam may dugg ci naka suñu sama problème bi amul lu mu ci daju amoo ak liñ ci wax yëpp naan Ousseynou daf la seetaan jàpp barki Serigne Babacar dama koy waat ci alxuraan dama koy kitaabu ci alxuraan Ousseynou ñëw na sax tribunal mais da doon nëbbatu yow xam nga ni Ousseynou ñëw na tribunal mais dalaa nëbbatu mi ngi woon ci biir parking parce que xam ne nee naa ko bul dugg ñu ngi déggante nañ téléphone mais dama ne ko bul dugg biir tribunal parce que journaliste yëpp ñu ngi lay xaar dëgg la xam nga nit tam sa vie privée yaa ko moom sa bopp donc am na ci loo xam ne boo demee ba man ma siiw liñ naan boo bëggee siiw dangay laal ku siiw donc man dama nekk ku célèbre donc bu nekkee sama borom kër par force suñ ma tuddee tudd ko day siiw d'accord donc kon nañ ko bàyyi mu am jàmm mu am jàmm waaw man am sama jàmm nañu li ñuy wax tam nañ ci seet yàlla man nag topp ma leen ci dara yàlla rek laa leen di bàyyi d'accord lu leen saf nañ ko wax chaque jour nag damay ñaan yàlla mu musal mi ci seen làmmiñ ju bon ak seen yéene ju bon te man ñëpp lu baax laa leen yéene ki ku nekk ci lu bon yal na yàlla xiir ci boppam macha allah parce que lenn tamit mon munul weesu loolu yow amoo lu dul yéene bu bon te nee na yéene bu bon ba teng la boo ko dóoree day dellu nañu may daal jàmm d'accord loolu rek laay ñaan 21h57 minutes balaa ñuy jeexal ku ne xam nañu doo am Aïssatou Penda Diop une grande voyante te doo wax ak moom ci wàllum seet gi ak ñaan gi ci wàllum seet gi ak ñaan gi sax bi mu demee kaso ñu bëri ne nañ moom xanaa moom gisul woon kaso gis naa ñu fees tax waaw gis naa ñu fees te ba pare gis naa ay seetkat yu bees yu jigéen gis naa ay seetkat yu bees da ngaa dugg rek ñu commencé fan waaw déggoo ma ne xanaa xamoon ne bi ma toogee gisoon nga sa kaso yow dégg barki Serigne Babacar si gis naa lu tax anticiper woo ko xam nga nit xanaa déggoo dama ne dugg kaso dee juddu sëy yàlla bind na ko 40 jours sa biiru yaay doo ci rëcc gis na man xoolal su ma tooñul woon xoolal dinaa atte xeex wala ma def loo xam ne dañ ko dugal am na ñu ñuy tooñ ñu leen fa dugal li destin wu suñ borom lan la ci doomu aadama man fi nga war a judd ci sa yaay est-ce que yaa ko taam man sama dugg foofu duma ko taam mais heure bu jotee damay dugg bu yàlla ne damay naane ndox Amérique suba dama ciy dem ndeysaan ba yàlla ne ngay comprendre yàlla déggoo ma ne xam ko man yàlla lay dund donc man dara ferejew ma ñeente ci dugg ba dama ne yàlla fu ma yóbbu ma dem te lu mu dogal ci man ma nangu donc nañu bàyyi ay gisoo ko woon su ma ko gisee te yàlla ay ndogalam sama doom dee na fi mais bu doon sama sago ma dee sama doom toog ndogal suñu borom bu ñëwee dama koy nangu sama yaay deen te buñ ñëwoon ku war a dee dama naan sama yaay dund man ma dee sama wayjur bu góor dee na te buñ doon yàlla doon laaj dama naan ko na sama wayjur bi toog man ma dee donc ndogal suñu borom bu ñëwee ci ku mu wàcc da nga koy nangu par force c'est pas parce que da nga ko di gis boo ko gisee loo ci mën mënoo ci dara mën nga ko gis mais borom kun fa yekkoon xolam mooy mën lépp moo mën ñëpp moo tiim ñëpp te lu mu sort ci doomu aadama da koy def lan bu tax lan mooy gisoo ko jërëjëf Cheikh Ibrahima merci beaucoup les 21h59 minutes man seet kay yaa ko dàq ci réew mi moo tax dama bëgg a wax téléspectateur u Trace 221 que ni Aïssatou Penda Diop xoolal giskat baa ngi nii la grande voyante du peuple léegi nag dama surclassé la reine des voyantes la plus grande voyante du peuple international loolu la procureur dégg loolu mu ne ma looy def ma ne ko je suis la grande voyante internationale man je ne suis pas complexé parce que man biir réew mi barki alxuraan ci réew mi gisuma kenn ku ma dàq
gis waxuma seet de man damay gis. waaye xam nga lu tax ma ne damay gis. direct lañ nekk de mais mën naa koo témoigner. dégg nga dama ne dañoo nekk direct man ak jaañ naar nii xaaral ma ñëw yaay man boo amee ku la waxal mën na la waxal xaaral boo ko joxee tey kaamel arxaan am na lu ma ko xaaral rek ma waxal la rek xaaral rek bu amee ku la waxal kay noppi rek dañoo nekk direct man ak moom ci biir antenne bi mu ne ma yow fi nga nekk nii sax da nga fi jóge te fa ngay dem ñooñu yàlla may tur lañ ñu am daraja ba noppi boo fa demee dañ lay jox oto moom loolu la ma wax ci antenne loolu mi ngi ci seen Feeling Dakar da nga fàtte bi ma jëndee sama oto bi la waaw ak maa ngi ñëw boobu premièrement bi la beneen bi aussi bi muy jënd otoom amoon na ay révélation yu mu ci def yu mu ma wax man ma xam ci personnellement donc moom seetkat la moom man loolu mën naa koo certifier li ma mën a témoigner mooy tey bés bi mu tànn waaw jeudi bi ne tey ji daay ci télé bi te prévoir ñu woon ubbi te xool man bés bi laa judd ndeysaan bés bii laa judd c'est spécial te moom xam na lu ci bésu alxames waaw jeudi xam na ko waaw alxames ak àjjuma dafa su ko neexee wax ma léegi man maay kan fi nekk nii waay non loolu bëri na sëñ bi dinañ ci wax bugguma say mbir seytaane yàlla bu fi nga jëm yàlla bu seytaane xam sa yoon amiin parce que ku ñu xam foo jëm doo yegg man sama lépp damay nëbbatu waaye yàlla def na ne lépp lu ma def rek ñi ñu jot ci mooy dafa am doomu aadama moo xam ne biddéew moo kawe mi ngi mel ni lamp boo xam ne lamp mbedd yi ni mu kawe wala weer noonu ngay mel loo def rek nit ñëpp ciy teg seen bët bu xolal mais nag duñ la bëgg mais da nga am xol bu yaatu ñëppay xaj ci yow waaye doo xaj ci ñoom tey nit mën na ma ñaan 10 000 ma may ko mais bu yoree dërëm su ma ko ñaanee mu bañ mais terewul xol boobu yàlla continuer di moo ko may ma di ko may am na loo xam ne dama koy gis nit di ko def jaañ xam na li ma bàyyi la ci biir xoolal may dund ak yow li nga bëgg ak li nga bëgg ma xalaat ma di ko xalaat li nga bëgg ma topp la ci waaye xam naa lépp dama laa bàyyi ci biir gis nga man yàllaa nekk ci man nekkuma di wër di seet damay toog ni jaxran di gis barke alxuraan li nga wax ci Fallou Fall yëpp am na est-ce que yaa ngi dégg loolu ay kilifa ci réew mi mën nañ ko seede patriote yi ñoom ñoo ci teg seen baaram laaj ko dama doon def révélation ñu naa ma yow fii laa toog ñu naa Ousmane Sonko deen nii naa ma ne nguur gi Ousmane Sonko da koy jël di leen wax ay révélation 2021 ba 2025 laa arrêté chaque jour ma jox leen révélation bees ku ci bëgg am lu leer man maanaan yóbbu leen ma vaar dem leen ci YouTube bi ngeen tàppe ay sa putain de non dama la am ci naan vaar leen ma mooy dem leen ngeen seet sama révélation mais boo mënee moom je vais dire aux Sénégalais que ni mën boo mënee rek mën nga boo mënul mënoo man waruma ay petta waruma ndox waruma suuf maa leen dàq loolu fépp yàgg naa ci communication waaw dëgg la noonu jërëjëf donc kontaan nañu yaay on a ñaane tamit bayre yaa ngi waa di xamal la laa bëgg comme actuellement il est 22h et on a prévu de faire autre chose Aïssatou Penda Diop laa leen di annoncer ouvertement que ni bis ni ki tey kër gii lay defee lépp lu jëm ci seet ñaan yooyu mu daan def ci yeneen média bàyyi tam ma may leen tuuti sangat yaa ngi fi ku bëgg ñëw Mbambilor sangatu jaaro yaa ngi fi xaatimu Souleymane faylu si yaa ngi fi waaye bayre yu sap mi ngi fi mooy ya nga yoroon xam nga ci dara bu ma tiiñaal waaye dama koy yoole waale da lay nëbbatu man waaw leneen li tamit dama ñu bàyyi de c'est sax laalatuma non même man dama ragal parce que dañ lay toog yenn acharnement yu bëri c'est pas parce que dañ ma bañ de li may def ci sama yaram dafa waaw dafa ëpp day dem ba benn moment day nit ñi dañ lay song nii donc dama koy jox ay nit man maa ko def sama rakk moo may bindal dañuy def xaatimu alxuraan dañuy tamit damay def xam-xam bu ñuul dafa gaaw a jàpp doomu aadama man maa la wax loolu soo weddee ma jox la nga sang nga testé dinaa ñëw xoolal maa ngi nii ku ragal du ko wax ay kilifa laay recevoir da ngay ko daggee biyem ba amee ñeme nga maa bëri coow de loolu non non wax nga bëri coow dama ne liggéey boo koy def sa yaram daa war a saf xoolal da ngay protéger wu en même temps da ngay laal bayra bu saf sap yaay dama la koy jox damay ñaan damay liggéey man seetuma damay gis sunu borom damay won nekkuma ñaan naa toog fii sama douche sama waañ sama ëtt foo ma toog woo ma xam nga toog ci plateau di def révélation nga koy laaj ci nit mu di la tontu loolu yombul fii nag gars yi dañuy tatone di làmbatu wala xaar ba affaire nit ñi jógandoo pënd bi jóg rek ñu daw topp ci moo tax ba ma ñëwee ci TikTok ba tey amatuñ jàmm d'accord ñëpp noppi nañ non elle est la meilleure moom c'est la meilleure Aïssatou Penda Diop donc désormais mën ngeen ko retrouver ci Trace 221 TV la nouvelle chaîne qui vous accompagne nous sommes la scène des nouvelles idées comme je dis rek équipe bu jeune ñoo fi nekk moom mooy yaayu kër gi mooy ñëw accompagner ñu ci actualité politique bu paree ci actualité politique nag ñu wax ci wàllum ñaan wàllum seet joxe numéro yi ngeen woote wax sa xalaat yi ñu daan def aussi ngeen di woote moom muy wax yooyu yëpp dinañ ko reprendre dañ koy bàyyi bu ñibbee kër ga toog dallu noppalu tuuti semaine bi
inchallah ñu ku ma préparer ci leen soxla rek man pour le moment man nga ma ci woo 77 325 75 19 non sama numéro moment bi mënagum ma ci jot fii 2 semaines mën a jotee nii nga waaw jotee ban numéro la 77 325 75 19 77 325 75 19 d'accord yaa ngi disponible ba léegi kër ga waaw maa ak ngi disponible rendez-vous VIP yi ba léegi mi ngi am rendez-vous VIP mu ngi am xale itam lu waay am rek dinaa la jàppale da nga bëgg sëy da nga am problème këyit da nga nekk bitim réew say mbir dafa taxaw parce que am na ñu nekk bitim réew tam ñu ngi leen di yàqala da ngay toog foofu say mbokk di la yàq di la tënk pour boo ñëw parce que da nga fay am ay billets yoo xam ne dañ cee toog ñoom waaw billaay bés la fa nag yow doo dikk doo dem fa ngay toog sa xel nekk am nañu fa nekk plus de 25 bëgg a ñëw mënuñ ñëw sax te bëgg na ñëw décider ñëw mais mënoo décider déggoo ma ne mënuñoo ñëw sarax rek mën na dindi loolu man sama sarax kon balu fetal 77 numéro bi waxaat ko 325 75 19 77 325 75 19 pour le moment utiliser leen numéro boobu 77 375 325